اعتاد حبات الرمال وأثرى، صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبال. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسولنا الأمين حبيبنا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بوكي تاي سونو وقتان ميغي جيم تي نافلة تي ويرو كور ني تودي التراويح. كين كو نيك وارغا تي غورغورلو ديكو ديف رواتنا تي ويرو كور غير رويكو يونتي بي صلى الله عليه واله وسلم تو جوليغي با بار ديف اي نافله مو خام يو دونغ ياكاي ديف سي سكر ولا دا غاي ديم تي مبولوما تا موي لغن يونتي بي صلى الله عليه واله وسلم تي حديث سن يا عائشه ديف نكو نياار يون با نيت يون بيكو صحابي ييغي صاح بيس بو نجي بي benen bis ba dañu ñew benen bis ñu gëna ñew bari yantabi sallallahu alayhi wasallam gennut ba fajar jot muni naam yegon naani yeene ngi don dajalo ci bir jakk ji dima xaar waye dama bañona genné di len jital di len jité yalla faratal ko ci yeen kon yantabi sallallahu alayhi wasallam amna yeene def ko bëgg nako def waye yeeram xétam muy nekk farata ci ñom motax mu wuju ko defé ci negam waye bimu fi joge sahabatul kiram dajale nan sahaba yi ñukoy def ci mbolo comme niko umar ibn al khattab defé bimu woy ubay ibn ka'b. Kon lolu umar ibn al khattab ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam lako jele ndax yonent bi def nako ñaar yon ak ñet yon te yonent bi def nak mom nekatul bida waye nit ki su fekke ni mingi nafila julli nafila wala dakoy def na ci selal diko def ta yalla subhanahu wa ta'ala tax nay tewlu mbir mi buñ ko def rek koor gi jotna dama wara dem nafila ji rek dedet surtout ñuy wër jaaka jo xamni mo gëna gaaw imam bo xamni parax parax mo paré du tewlu njang mi dedet bu boba yow vraiment yeg yeg ak tiafka ga nga xamni mo nga warona am ci julli gi ak ci nafile gi da fay dess kon selal ko ta yalla tax subhanahu wa ta'ala yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ci hadith bi wer neena man qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi kep ko xamni nafile nga ci weru koor wi ngeum yalla tax ak selal pour bëgg tuya borom bi subhanahu wa ta'ala rek yalla jéggal la say bakkar yu ñëk kon loolu lu jara bayyi xel la. Légui nak nafila bi ñaata rakka lay doon nafila mi ngi tambalé ci ñaari rakka amul nak fu mu yam waye li gën moy nga koy def ñaari rakka ndax yonte bi neena guddi julli guddi ñaari rakka salatul layl masna waye day li gën ci kuy julli mom mu def ko juroom ñett rakka boole ci safa ak witar muy fukki rakka ak ben ndax sunu aisha radiyallahu ta'ala anha neena yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dawul wesu fukki rakka ak ben. Amna ci hadith abdullah ibn abbas muni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daana julli fukki rakka ak ñett waye lolou yenn borom xam xam dañu ni yantu bi sallallahu alaihi wasallam su jullege avant muy tambali nafila tay julli ñaari rakka yu oyof yo xamne da koy gattal mu nek yu oyof su pare tambali nafila bi su fekke non lañ ko bolé kon juroom ñetti rakka yi moy taxaw ba legi nga bolé ci safa witer moy le gën jigeen ñi mën nañu dem ci jakk ji ni goor ñi di dem ci jakk kenn du téré jigeen ñi su fekke ni set nan ta mëna dem ci jakk ji jullek mbolo mi ndax yonent bi neena la tamna'u ima allah masajid allah bu len tere jaamu yalla yi jigen yi jakk yalla yi waye nak nañu xamni
ñak nafila yaqul koor ni gis ko xamni da fa lay laaj man day big dama faté nafila ba ndax sama koor dina bax dedet li farata bi moy julli ge waye so nafila wut wax deug yalla amul lu yaq ci sa koor waye nak tuyaabu ju bari recc na la kon su ko defé ñu joxante dox dajé ba ëlëk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا الله يا خير الورى ارتدي حبات الرمال وأثرى صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وفي الجبال وفي